jooy baayam ma nga naan faqadnaahu shaykhan kaamilan wa murabbiyan wa xaabaranaa bil amsi wal xatbu daahimu atarxalu annaa yow baay tayyibul qalbi saalimu seen baay ne atatrukunaa yaa am qad kunta indanaa aban عافيا بل أنت للغلامة تدل بي والقلب ليس يكاد بكاء الورى dama leen di wax lu yéeme 2002 équipe bu Sénégal bi nekkoon fii moo mën équipe bu ren bii 2002 ñuy weq di weq ba daje ba àgg ci bar bu ñuy wax quart de finale ci coupe du monde yàlla jox leen xéewalu équipe boo xam ni jaar jàll la tudd ci ñoom dañuy ñëw rek romb muy équipe bu Turquie Sénégal équipe yi mu dajeel yépp ñoo gënoon a dëgër équipe bu Turquie yi ni fi ñu bëgg a jaar ba gañe Sénégal tubaab yi xamuñu ko mooy Sénégal gëm-gëm gi ñu am ak per ba fa nekk muy salaatul fatiha te xamuñu ko ñun Turquie yi tey moom la ñu bëgg a gañee Sénégal julli tàkkusaan ba pare dóor ci ñetti peru salaatul fatiha ñëw dóor Sénégal taxawul Sénégal yëg loola dem ba 2026 bii yàlla nattu Sénégal mu war a dajeeg Maroc gi nga xam ni Cheikh fa la tëdd waaye ndekete ñoom xamuñu ki tëdd foofu Sénégal dem jëli ko ca Cheikh bakk leen duma leen jël deuxième étoile dama bëgg ngeen xam li ngeen am billahi wallahi taala dama ni peru salaatul fatiha yàlla nga ko rënkoon ci peeru arash jibril naaw na juróom-ñaar fukki junni at bëgg koo fóon te mënu koo fóon ñu yenu ko jox ko cheikh teg ko ci suñu loxo ku ñu bëgg duma la billahi wal kitaab yi dama lay wax ni la waxuma coupe d'Afrique mais Sénégal bu ñu xamee li ñu am coupe du monde sax jafewu leen jombu leen de may ziyaara président assemblée di bëgg lool ci sa tànk yi moom mii daf ma dee ni ma sëriñ bi du ma wax du ma yëkkati ñëwuma fi en tant qu'officiel dama ñëw nekk taalibe bokk ci bés bi di ziyaar waaye nag loola doo ko def sa ziyaar wax sa kàddu yi rafet yi te duñ la wax jërëjëf tànk yi rafet na bu ñi nga yónni woon doy na Mbàkke si laa ngi lii mat la sëkk ñëw na fi indaale say teraanga ñëw ci turu ñi nga am ñépp ci assemblée bi yal na yàlla barkeel sa tànk yi président de la république ku mu am ñëw nga yónni na fi délégation bu ama am solo taxawaay bu rafet ñu ngi lay yóbbante nuyoo ak ngërëm ci moom tey la samedi juróom-ñetti fan ci ginnaaw ajjuma la ma premier ministre wax ni am naa lii mu wax lay dëggal ni Serigne Habib bëgguma yónnee ca xombal waxuma sax la ma fa dëkk waaye dama bëgg ñëw ba ngeen yëg ni maag yéen ñoo bokk bés bi yàlla nattu ko mu am ngant moom la président wax léegi waaye ku mu am ñëw nga gis ngeen fii ñoom Jibi Gueye Ndiaye ku mu am rek Ousmane Sonko yónni na la te taxawaay boobu mooy ñëw gouverneur bii ñu yóbbante ko gouverneur
di ko sant moom mii ci CRD bi di la yóbbante ngërëm ak ci président de la république ak ci premier ministre am waaye ak ci ministre de l'intérieur di lay sant sa taxawaay ñépp gis nañu CRD bi cofuloo bés bi service yi ngeen boole woon ak équipe bi kenn cofu ci bés bi lépp luñ ci mën def nga ko wax nga ko léegi daanu dajul suuf matale yàlla rek ko mën waaye fa tabarakallahu ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel di ziyaara suñu sëriñ nga xam ni moo couleur bés bii di Mawlaay Cheikh Hamza bii nga xam ni mooy sëtu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Cheikh Hamza ñu ngi lay ziyaar di la jox sa wàccuwaay yépp nag di ñaanal yàlla sunu baay bii teewal fi xalifa bii di sëriñ Mansour Dabakh si Malick yàlla guddal sa fan di la ndokkeel ba ki démb ci sa gàmm gu réy googu ngay nit koo xam ni infatigable yow ñépp dañoo war di ñaan sa dund gudd lool yàgg lool sa wér yàgg ndax yow tànku mag ñi nga loxo mag ñi nga kàddu mag ñi nga bés bii nag mënul ñàkk a bañ a mel nii mënul ñàkk a bañ a mel nii lu tax parce que ki ñu ko tudde la duma ci dellu si de parce que Sidi Ahmed Sarr li mu ci wax kenn mënul wax lu ko ëpp ci sëriñ Babacar Mansour sëriñ Babacar Mansour yàlla na ko fi yàlla yàggal sëriñ bi bu ngeen xamoon kooku li ci boppam ci ay naal te boolewul ak daraa ki wax di ngeen xam ni dëgg sëriñ Babacar Sy Mansour bokk ci te daf ma ne Habib maa ngi leen di seetaante bu yeboo ngeen wax lu ngeen xam billaahi fi mu toll nii ma nga jàkkaarloog télé bi bu mënoon a agsi dina agsi waaye agsi na parce que sëñ Mansour Dabakh mi ñëw moom la waata axii nag ni ñun kat symbole bi nga xam ni mooy symbole diine ñu ànd ko Seydi Hadj Malick nga ma Malick bi mu koy tuddee bés bii dafa ni yow yaag Serigne Cheikh yéen a ma daan jox ndigal tey moom bii dama leen koy ñaan dama ko bëgg a jox directement rek sëñ Babacar Mansour ci kaw seen ndigal ñu ni ko loolu ànd nañ ci d'accord nañ ci muy lu rafet mu ñëw ci xalifa parce que xalifa bi sëñ Babacar Mansour dafa sopp ma Malick bàyyi ko xel lool wallahi alazim démb dama ko barki démb alxames dama koy nuyu mun ma Habib ba fàttewu leen xombal ma ni ko déedéet si ñu ngi ci mu ne da ngeen teel a dem te ngeen taxaw bu baax a baax bés ba bu déggee turu Mame Malick dafay bég ba keroog mu fay génn cofeel googu mu am ci moom la Mame Malick am ci xalifa bi wallahi alazim gis nga Mame Malick cofeel bi mu am ci sëñ Babacar Mansour boo duggul ci xolam doo ko mën xam yëg-yëg li muy génne xamuloo ko waata axii nag ni ma Habib lii nga xam ni moom la xalifa bi def ba àdduna bi yépp bég ci muy jumaa ji moom la ñu bëgg a def symbole jël ko jox ko Serigne Mansour Dabakh ak doomam yu baax yi mu àndal di Serigne Habib di Habib mu mag Habib mii maa ngi moom ñoo yarandoo ci Soxna Farsi ñu naan ko Habib mu ndaw di ma wax Habib mu mag waaye benn woykat doon ma woy te xamul kër gi mu naan bàyyu Habib mu ndaw ma dajeeg moom mu ni ma nangu naa woy ba parce que waa ji yow lay woy te man lay wax ma ni ko kon nag léegi jëlal Habib bu mag ma jël Habib bu ndaw mu ànd ak rakkam yépp tabaarakallahu sëñ Moustapha ngi nii sëriñ Mansour ngi nii Thierno Saïd Nouro ngi nii Mouhamadul Bachir a ngi nii Mame Abdoul Aziz a ngi nii sëñ Mouhamadul Moustapha Maodo mi ngi nii sëriñ Pape Diop mi ngi nii Haj Malick Sarr a ngi nii sëriñ Abdoul Aziz Moulay Diop a ngi nii alxaaji Mansour mi ngi nii si bu sëñ Babacar Mansour Amadou Fall a ngi nii Thierno Saïd a ngi nii moom daal sëñ Babacar Mansour boo bëggee dégg-dégg lu mu am rek yónni na la te yëgal ni ñi fi ñëw nii ñépp
kenn ku ci nekk bu xew masaanaam daf lay yónni kii daf ko yónni fii kii mu yónni ko fii kii mu yónni ko fële mais dajale ñëpp waaw dajale ñëpp yónni leen fii loolu kenn mas ko gis soxna Kanto ma ngi nii soxna Maam Faama mi ngi nii soxna Umul Xayri Aasi mi ngi nii soxna Aasi Maam Aasi mi ngi nii soxna Xadifa ci laa jëm soxna Xadifaal mi ngi nii mu naan ma soxna Awakan soxna Awakan laa it mooy tëj kàddu gi xawaatikun kunna mi ngi nii loolu la yàlla dogal dëgg la soxna Umu Kulsum Mbay mi nga xam ni mooy sunu mag di jigéenu Maam Malick di léppam bés bi lu nekk la ciy daj tabaarakallaahu ñu sant ko bu baax gërëm ko et sëriñ ñoom ñépp agsi nañu ñu sant leen gërëm leen soxna Xadidaat bi nga xam ni tey gannaaw yàlla ñu koy xoole suñu jëmm ju baax ja sëriñ Moustapha soxna Xadidaat bés bii du ko bokk kenn bésu boppam ku taaxi am ana Xalifa Mbay ana kaddu taaxi bi indi ko rek mu jox ko sëriñ bi jox ko ni kii dañ ko jagleel xalifa bi soxna Maam Fatou Diop bu sëriñ Abdul Aziz bi ngi fi soxna Umul Xayri si Mansour léegi la ma sama bàyyi sama nijaay di dee ni nee na mi ngi bokk ak ñun bés bi yépp soxna Ayda si bu xalifa bi moom itam fa tabaarakallahu bés bi bésam la non pas bi bu mag bi non dafa nag bu mag bi xalifa jumaa ji anam moom laa na ñëw bii nag sëriñ bi symbole la boo xam ne waa taax yi ñoo ko defal xalifa bi sëriñ Babacar Mansour indi ko nii ñëwal muy symbole jumaa ji nga xam ni moom la defar ñu ni ma Habib kii fexeel ba dimbale ñu rek waaw wàccal ci suuf min nuuri naylu manil na min anwaari min nuuri naylu manil na min anwaari wax leen naylu manil na min anwaari min nuuri tegal baal leen ma tuuti sëriñ bi kii nag dañu bëgg rek nga yëkkati ko ndax gis nga lii ngay gis nii wëlbati ko ndànk jàppale ko dafa xaw a diis sëriñ bi lii ngay gis nii dañ ko def verre mais tissu la tissu bii directement la jóge ci kaaba gi waaw tissu bii gis nga portion bii ngay gis ni 19 000 euros lay jar maanaam 13 millions CFA lay jar portion bu ndaw bii et ñëpp mënuñu ko am bi ñu xalifa bi yabalee ñu am invité du roi bi ñu demee lañu yàlla dimbale roi bi jox ñu ko ak benn kaamil boo xam ni tissu bi ñu ngi ko jëlee ci kaaba gi lii morceau la bu jóge ci kaaba gi directement ñu ni kon nañ ko jël mu tombeeg bésu tey bi muy symbole bi ñu jox ko teg ko ci loxo xalifa bi ni ko Serigne Cheikh ak ay rakkam ñoo ko jox xalifa bi muy kadoom ci bésu tey bii mi ngi nii waaw li ngay gis nii bismillah jox yóbbul ko
mi ngoog ku doon protéger ni bañ bu touché ko li gën a yéeme lii bi mu agsee ñu dem won ko xalifa bi daf ma ni nañ ko ko abal mu fanaanoo ko ay fan kii xalifa bi fanaanoo na ko ay weer ñu jëlaat ko ndekete moo ko moom bésu tey bii la doon xaar yàlla na ko muurloo ana ñi xalifa bi Haj Malick sëñ Habib ñëwal kaay ñëwal yéen a koy nangu kaay Habib ñëwal Malick Aziz Moulay Pape Diop ñëw leen ana Saïd Habib ana sachet ba xalifa ana sachet kaay ñëwal kaay jërëjëf si di taxaw saa tafal naag ndànk mu bokk ci xaaral jërëjëf président assemblée ah ci nga bokk yow doomu kër gi nga ana gouverneur wàcceel tuuti mi ngoog gouverneur ñëwal yow ci symbole bi nga bokk ana waa taax yi yéen a ngi gis lii lañ leen defal tàccu leen bokk waaw koy way voilà jërëjëf waaw incha allah bu soobee waaw jërëjëf jeex na jërëjëf joxal ñu dencal sëñ Habib jox ko mu dencal ko bu rouge bi génne ko bil génneel grand bout rek dañu doon ñaan président assemblée mu dimbale ñu rek dañu doon décorer Serigne Cheikh grand bout bi président nga solaloon ñu ko Serigne Cheikh suñu mag suñu kilifa man ak Mame Malick ñoo ko jox tegal ci kawam Serigne كذا زبير رسول الله صاحبه إذ لاقياه برك بن آب من شامي وصليا يا إلهي واجزيا يا بدن Mame Malick bu dem Serigne Mansour Dabakh laa bëgg rek Mame Malick dañ lay décorer décoration Mame Malick bii nag dama bëgg ñëpp tàccu leen gaa yi magam bii moom magam sëriñam soppeem xaritam ki ko yar moo ko koy décorer ñaan Serigne Mansour Dabakh Serigne bi nga solal ko bismillah كذا زبير رسول الله صاحبه إذ لاقياه بركب آب من شامي وصليا يا إلهي واجزيا أبدا وعنا معاذ sëriñ bi jërëjëf si Malick sëriñ Cheikh defoon nañ ko mu jig ñu de jógal taxaw ñu seq la waaw nii la woon amin amin bokk yi kilifa yi toogaay bi yàgg na ci ñoom
waaye dañu leen bëgg a yeewi parce que xam nga président assemblée fi mu jóge daayira taax yi est-ce que bi sëñ Mansour Dabakh bi sëriñ Cheikh macha allah wane ko waneel bi est-ce que bi ci des waaw macha allah sëñ Sid Ahmed ndeysaan waaw dencal ko macha allah waaw bokk yi président assemblée xam ngeen ni dañu bëgg rek mu rocceeku parce que ku jur yërëm ku jënd sakkanal gouverneur dana ko fi toogal 2 minutes parce que gouverneur aussi dafa am benn cérémonie bu mu jëm mais moom mii fi mu jógee dafa sore sëriñ bi daf koy ñaanal rek mu rocceeku mu bàyyi ñoog li ci des parce que moom dafa romboon rek di def ziyaaram nee na mënul mukk jóge ci ziyaar romb kër maamam di ziyaar mu leen di teggi président yal na yàlla fay la président ñi ngi lay seedeel ni meeru dëkk bii di xaaj magay booy lépp loo xam ni war na ko ak du ko war def ñépp mën nañ ko takk mook Mame Malick pied ak pied tànk ak tànk loxo ak loxo wallaay lim ci def du sax dama bokk ci dëkk bi wala maay meeru dëkk bi mais dafa wane ak taalibe ak jeex tàkk ci mbir mi xam ni mbir mi moo ko moom mëgay yàlla na yàlla fayal la boppam kontaan nañu bu baax sëriñ bi ñaanal président ndànk rek bu paree ñu jox sëriñ Cheikh mu ubbil sëriñ bi mu daal di ñaan bismillah bismillah ñu jàng fatiha salaatul fatih pour yeewi président assemblée ñaan yàlla mu def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu jaar ci yéene ci xol yi nga xam ni jaar na fa mu jaar yépp ba mu agsi ci président Hadj Malick Ndiaye préfet macha allah gouverneur sëriñ dëgg la dëgg la amin sëriñ Mansour Dabakh dafa wax ni ñaan googu nga xam ni mi ngi koy ñaanal président assemblée ñaan googu yàlla na law ci moom ba jaar ci fa mu jóge ci président de la république Hadj Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Hadj Ousmane Sonko ba ci ministre tutelle bi nga xam ni moo yëlif culte bi muy Hadj Bamba Cissé nee na loolu nag mi ngi koy ñaan mu lawaale ñépp di santaale itam sëriñ Mame Malick mi nga xam ni déplacé wu na ñëw ba ci moom nee na noonu mu ñëwee ba ci moom noonu la demee ba ci papaam nijaayam sëriñ Maodo si Dabakh nee na moom it sëriñ Maodo mi ngi yóbbante nuyoo ak cant ak ngërëm xam ni bés bi bésam la noonu la ko sëriñ Babacar Abdoul Aziz nee na di yóbbante ak cant ak ngërëm nee na noonu lay laawaale ñaan gi di ko ñaanaleel sëriñ Cheikh waaye di ko ñaanal itam gouverneur Saïd Sy
bi nga xam ni moom mooy nee na Sayer mooy Saïd comme dama koy faral di tooñ di ko wax ni ko boo ñëwee ci biir siyeen yi dootuñu la wax Sayer Daw dañ lay wax Sayer si ma ni kon na gouverneur Sayer si sëriñ bi nee na waaw nee na loolu nag lépp ci keppaaru rek ki nga xam ni mooy borom bés bi ñu jagleel ko ko muy kan muy sëriñ Babacar Mansour nee na di ñaan yàlla na yàlla guddal fanam yokk wéram defal leen ko ñoom ñi itam ak mboolem kilifa diine bu nekk ci réew mi rek nee na ñaan googu yàlla na la làmb ak mboolem peuple Sénégal tàllal leen sëriñ baa ngi ñaan سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ñu may président assemblée ndànk rek bu leen yëngatu bu leen bouger nag El Hadj Modou Mbuub bu sapam bu SAPCO DG SAPCO suñu frère moom itam ñu ngi koy sant ci taxawaay bi moo gën a gaaw